أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk yi ginnaaw bi ñu sant yàlla julli Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaare te di leen balu àq fas yéene àndaat ak yéen rek ci jataay yi nga xam ne muassasatul Wafa bi huququl iman moo koy ànd ak yéen ci diiru weeru koor gi ba tey jii di ñaar fukkeelu fan bi ak ñett ñu fas yéene ci ànd ak Serigne Saliou Ndiaye ci doxiinu daayira yi murit yi muy ay kuréel yoo xamante ne dañuy boole seen bopp ngir liggéeyal sëriñ bi ci wàll ga nga xamante ne moom la leen yàlla baaxe muy loo xamante ne lu ñu war a xam la lu ñu war a xam ci doxin wi la war a xam tamit jafe-jafe ya nga xamante ne moo cay juddoo ak yi nga xamante ne jàpp nañ ne buñ ko indee kat jafe-jafe yi dana saafara kon tomb bu am solo boobu noonu ci la Serigne Saliou Ndiaye bëgg a ànd ak ñun tey insha allah ñu xamle tuuti rek ci ay yëngutoom mu tàmbulee njàngum alxuraanul karimam ci Serigne Fallou Ndiaye moom Serigne Al Say Ndiaye waaye tamit jaar ci loxol Serigne Souley Diagne jaar tamit ci Serigne Jabel Sarr ñooñu ñëpp kenn ku nekk mu jaar ci yow ngir jàng téere suñu borom subhaanahu wa ta'ala jaar tamit ci loxol Serigne Ousmane Thiam ngir njàngum xam-xam njàngum diini waaye yemul ci loolu dafa boole woon njàngum diine mi ak njàngum nasaraan yi mu dugg ci école ba def secondaire am ci lycée Blaise Diagne bi mu nekkee Dakar nag ci la tàmbuli di yëngutu ci wàllu daayira yi bokk ci daayira fédération jeune mouride bi nga xamante ne tey moo tudd Hizbu Tarxiya mi ngi ci dugg ci atum 1990 tàmbuli di yëngutu ci wàllu googu noonu boole ko ak njàng mi waaye ci biir loolu mu jóge Ndakaaru tamit dem ci dëkk yu bari ci biir Sénégal lépp rek ngir yokk ak njàngum xam-xamam jaar fu mel ne Diourbel jaar ci Touba dem xel ko ñëw fii tamit ci Darou Moukhty lépp rek ngir yokk àlluwaam ci wàllu xam-xam waaye tamit ci biir loolu yemul woon ci njàng mi kese ndax bi mu nekkee ci biir daayira bi muy Hizbut Tarqiyyah def na fa ay formation yu bari ci wàllu métier ci wàllu mbayum dër ci wàllu càmm ci wàllu bind ay tableau yu mel nii ak yeneen wàll yu bari yoo xamante ne moom spécialiste na ci biir nekk gi nga xamante ni ci la nekk ci biir daayira bi ba tey tamit ci biir loolu mu am ay kuréel yu bari yoo xamante ne formé na leen ci ni nga xamante ne noonu lañu war a jàngi xasida bokk na ci loolu bokk na ci kuréel yooyu kuréel gi nga xamante ne moo nekk fii ci Darou Bayla ci Darou Moukhty
moom bokk na ñi nga xamante ne moo leen defal formation ci wàllu boobu noonu ak yeneen kuréel yu mel noonu yooyu. kon mën nañoo wax ne moom lii ñu koy waxtaanloo tey muy lu jëm ci wàllu daayira yi lu mu xam la lu mu dund la ndax mën nañu depuis 1990 ba fii ñuy wax ak yéen ci biir daayira yooyu ci lay yëngatu la ca xew lépp nga xam na ko. kon incha allah ci njàlbeen danañu andil li nga xamante ne moom mooy objectif ci sosu daayira maanaam ab daayira bu ñu koy sos lan moo tax ñu koy sos te loolu bokk na ci benn le suñu bopp ak dimbalante ak ci wàllu xitma ak yeneen ak yeneen yoo xam ne incha allah dana ci ñëw. dana ñëw tamit ci façon daayira yi nga xamante ne moo am ñëw tamit ci yi nga xamante ne ay positif lañu yi nga xamante ne yu ñu rafetlu la ci biir daayira yi ak yi nga xamante ne mën na indi gàllankoor ci doxinu daayira ak li nga xamante ne jàpp na ne kat buñ ca jaaree gàllankoor yooyu dana mën a saafarawu. kon ci tënk rek incha allah tomb yépp incha allah danañu ci baaxee loo xamante ne dañ ci mën a jàpp. ñu fàttali rek ne suba ci alxames ji incha allah sëriñ maam Cheikh Mbacke moom sëriñ Xaadim Awa Ba moom la ñuy fas yéene dalal mu fas yéene ànd ak ñun ci ahamiyatu du'a fi tasawuf mooy am solo gi nga xamante ne ñaan am na ko solo ci wàllu tasawuf. bu dee ginnaaw suba ci àjjuma ji sëriñ Xaadim Mbacke moom sëriñ Abbas la ñuy fas yéene àndal ci as-siyaasa wal mas'uliya muy politique ak responsabilité. bu dee ci gaaw bi te incha allah ci la ñuy fas yéene mottali liggéey bi ñaan yàlla fekk loolu ñu koy doon yu bari danañ ci dalal Serigne Cheikh Abdoul Ahad Mbacké moom Serigne Cheikh Gaynde Fatma ci al muridiya amama tahaddiyat al i'lamiyya wa tanzimiyya muy muridisme murid gi ci kanam défi yi nga xamante ne ay défi communication lañu ak défi organisation. incha allah ci gaaw boobu tamit danañ fi dalal ay kilifa yoo xam ne kilifa yu bari lañu sëriñ Bassirou Mbacké Abdoul Khoudoss incha allah danañ ñëw ci turu ki nga xamante ne liggéey bi ci ndigalam lañu koy defee muy kii fi toogaayu borom daal moo tey muy sëriñ Abbas Mbacké andi ay kaddu yoo xamante ne dana bàyyi ko ci moom dana am yeneen kilifa tamit incha allah yoo xamante ne danañ leen dalal ci bis boobu noonu. kon ngir njëkkante waxtu rek dañuy jox sëriñ Saliou Ndiaye ci tomb bu am solo bii nga xamante ne moom la ñu fas yéene baax tey. yàlla na ko yàlla defal tawfiq te defal ñu ko wassalaamu aleykum wa rahmatullah. a'uuzu billahi minash shaytaanir rajiim bismillahir rahmaanir rahiim alhamdulillahi wahdahu wassalaamaani ala man laa nabiyya ba'dahu rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami raashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida saddid lisaani nawir janaani safi amaani wa zid baraay. gannaaw ba ñu sante yàlla ci anam bi nu yaakaare ne ci la gën a selle julli ci sayyiduna muhammadun rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam di ñaan yàlla dolli xéewal ci moom ak saxaabaam yépp di feddaliwaat suñu jaayante ak Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. di jël nuyoo bu tedd di ko defee niñ ko baaxoo rekk jiital ci ki nga xamante ne ni moo nekk ci bopp yoon wi di a Cheikh Sidi al Muxtaar di ko ñaanal Mbàkke mu yàgg fi lool te ànd ak wér. di ñaanal itam naal yi nga xamante ne ni moom la naal ngir lislaam gi lépp yàlla may ko kàttan ak wér ba mu àggale ko te ñu ànd ko ak moom. di nuyu di ziyaar itam sëriñ Abbas Mbacké mi xalifatu borom Daarul Muxti di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér ba yéene yi mu am liggéeyal ko borom Daarul Muxti yépp mu def ko te ñu ànd ko ak moom. di siyaaraat itam suñu xol di dellu ci jëmm ju tedd ji fi nekkoon di sunu lépp di bàyyi see xaddi di ko ñaanal yàlla fa mu nekk ay ngërmandeem ak i leeram di dotti ko ci moom
di am xel mu dal ak kóolute ci ne moom day bokk na ci jëmm yi nga xamante ne nii ba keroog ñuy lem suuf si seen jëf ak seen liggéey mbooleem nit ñi dinañ ci mën a teg seen bët te njariñ la dana leen ci fekk. gannaaw loolu nag ci barab bii ñu nekk tay kilifa jekkendoog ñun ci jataay bi ñoom it ñi ngi jël nuyoo bu tedd di ko teg ci loxol sëriñ Abdou Samad mu sëriñ Mamadou Awa Balla di ko ñaanal Mbàkke mu yàgg fi lool te wér di ko ziyaar bu baax di am xol bu sedd ci niñ ko fi fekkee ci barab bi di ko yóbbante ab nuyoo itam ci sëriñ Moustapha Hafsa di ko ñaanal Mbàkke moom it mu yàgg fi lool te wér ak mboolem kilifa yi nekk ci jataay bi ñoom ñépp sëriñ Abdou sëriñ Cheikh ñépp rek di nuyu itam sëriñ Xaadim Mbàkke nga xam ne bu ma ko nuyoo ñépp dinañ xam lu tax di ko sant bu baax di ko gërëm di nuyu itam Cheikh Mouhamadul Mourtada Mbàkke moom Cheikh Mouhamadul Fadal nga xam ne mi ngi topp jataay bii ba bi mu ko déggee yabal si fi njabootam sëriñ Fàllo ak sëriñ Cheikhouna ak sëriñ Baye Galas mu Cheikh Mouhamadul Yadali ñoom ñépp itam ñi ngi fi di jottali nuyoo mbokki sow fa ñu bàyyi ko dikk fi ak ñi ñu àndal di sunuy kilifa muy sëriñ Fàllu Njaay sëriñ Babacar Mbub ak ñoom ñépp di wax rekk ne am nañ mbégte lool ci dikk fii muy barab bu ñu bëgg ci suñu xol di barab boo xamante ne nii def na lu bari ci ñun kon bu yàlla defee tawféex ñu dikkaat toog ci jataay bu demee nii ci waxtu wi ñu ko defee dañ ci sant yàlla bu baax rek ngir ne tawféex gu rëy la ci ñun ñi nga xamante ne itam mooy muassasul Wafa nga xam ne ñoo amal liggéey bii muy liggéey bu am solo te lislaam gépp di ko rafetlu te ñoom it bu ñu tuddee li ñuy bëgg a waxtaane muy daayira ñoom benn lañ ci daayira Sëriñ Tuubaa yi kon loolu rekk day wane ne lu am solo la man nag maa am seetlu bu ndaw bu ma def ci Al Wafa loo xam ne bëggoon naa ko wax fii ndax ñoom kóllëre gi nga xamante ne sëriñ bi waxoon na ko seen maam Cheikh Ibrahima Faati borom Daarul Muxti ñoom rek ci loolu lañu ne ndax waxoon na ko naa daytukal yawma bi Ibrahimu alim fatan yanfahu tafhimu kon loolu day wane ne ñoom ci kóllëre googu ba léegi ñi ngi ci di ko matal kon yàlla na yàgg ndax dama naan alwafa ñetti araf yi rek boo jëlee alwa boo ko masqué lonk day nekk àlluwa moom ku ne ci daara xam ne li muy jariñ kon àlluwa waaye boo jëlee araf bu ci nekk ci alwafa mën nga cee defaat ay jàngat lu mel ne alif gi mooy allawx ba tey di àlluwa laam gi mën nga cee wax lu mel ne lisaan mooy làmmiñ yi ñu yor di wax waaw gi mën nga cee wax wasaaya ay ndénkaan walla wolof faa gi moom mooy fuqaaw yi fi daje ci fànn yu wuute alif gi di iftaax di ubbee hamza gu mujj gi moom aaya laa ci jublu muy aaya bi nga xam ne mooy waare xibra kon waykat yi ñoom loolu buñ ko déggee xañ na dinañ ci mën a def lu yéeme man comme dama fare ci fere yi bokkuma ci fuqaaw yi kon ñu xame ko noonu am na saayir bu waxoon ne innal wafaa bi ahdillaahi aadatuna wala yafi bi uhudillaahi kadaabu
loolu kon day wane ne ñoom ñi ngi matal kóllëre googu ak seen borom ci di xamle ak di taxawu ndongo yi ci wet googu. kon yàlla leen yàlla barkeel ba mboolem daayira yi xam ne ab daayira ngi nii boo xam ne day dox ñu roye ci. kon bu ñu duggee ci mawdon bi waxtaan wi nga xamante ne nii moom lañ fas yéene indi muy daayira murid yi, muy lu yaatu loo xam ne ku ko waxtaane rek mel na ne waxtaane nga yoon wi, ngir ne sëriñ bi moom léppam ci nit ñi rekk la dellu. kon daayira yi mooy taalibe yi, te taalibe yi ñooy yoon wi. Cheikh Mouhamadul Fadel da daan wax naan lépp taalibe yi la, lépp ñoo ko fi def. kon bu ñu bëggee waxtaane daayira yi day mel ne duñu génn sëñ bi rekk, ngir ne liñ tax ñu def ko mooy sëriñ bi rekk lañ ci jubloo liggéeyal. mu doon nag lu yaatu loo xam ne lu bari mën na cee feeñ, ngir ne defin wi ak tur wi xaj na dañoo dox ba àgg ci rekk tudde ko daayira, kenn ci njabootu sëriñ bi def ko, te loolu dina feeñ ci waxtaan wi. waaye lu fi yàggoon la loo xam ne naka jekk jullit yi moom ci loolu rekk lañ nekkoon. kon bu ñu amee tawféexu nag ñi nga xam ne ñooy njabootu sëriñ Touba mën a dajaloo ñu tudde ñu ab daayira ñuy liggéeyal sëriñ bi, day mel ne kon loolu xaas boobu ñun ñoo ko am. kon ni ma fas yéene tëral waxtaan wi bëgg naa tudd rekk ki nga xamante ne nii tey mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xamante ne nii moom la yàlla yónni ci mbooleem nit ñi mu dikk ngir defar leen. kooku de lépp loo xamante ne indi na ko rekk loolu mooy diine islaam, te loolu ci lañu war a nekk. kon naka jekk daana soññ jullit yi ci ñu ànd, ci ñu doon benn, ngir seen njariñ ci la nekk. moom it wax ci suñu jàmbaar ji nga xam ne mooy Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul bi mu dikkee doon mu jaddit yeesalaat liggéey boobu, li mu ci indi ak njabootam gi nga xam ne ñoo yoroon ndono li di ko sàmm, ba ci ki nga xam ne mooy Serigne Cheikh Mbacke Ahmadou Mbacke Gaynde Fatma nga xam ne moo sos loolu. ñu wax taarixu loolu ak jubluwaay yi mu ci amoon ba sos daayira ñu xamle ko. su ko defee xeetu daayira yi nga xamante ni itam yépp am nañ muy catégorie yi dinañ ko indi ci waxtaan wi. ak daayira tey ci wàllu hiérarchie ni mu toftalee ci yoon wi buñ ko doon lim fan la ci nekk, ak daayira itam bu amul woon ci yoon wi, ak bi mu amee itam lan la fi indi ci ay njariñ, ak li nga xamante ne ni mooy wàññi statistique lim yi ak li ñuy def bu fekkente ni tamit lu ñu xam la ñu indi ko, bu amul itam ñu mën koo wax. waxaat itam daayira li nga xamante ne ni moo koy suuxat di ko dëgëral, ak yi nga xamante ne ni xaj na baaxut ci benn daayira, bu ci amee mën na koo gàllankoor. beneen bi ci des mooy li nga xamante ne nag mooy xaar ñi ne ci daayira ñépp, nga xam ne ci wàllu dundinu àdduna li ci am niñ ci mën a taxawe ba mu jag, ci wàllu économique, ci wàllu culturel, ci wàllu développement, ci wàllu politique, ci fànn yu bari daayira yi tey yan taxawaay lañu war a am ngir loolu mën a antu. su ko defee ñu soog a indi lan nag lenn ci wàllu doxalin ak fonctionnement administration ak liñ koy jeexale ci wàllu conclusion. nii lañ fas yéene tërale waxtaan wi bu neexee yàlla incha allah. kon
kon ku ne xam na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu demee madinatul munawwara ànd ak muhaajiriin yi fekk fa lansaar yi bi mu ñëwee bëgg a tabax communauté islamique mel na ne ci ñeent keno la ko tabax bi ci jiitu mooy mbokkale muhaajiriin yi ak lansaar yi benn la leen loolu ñoom it ñu def ko defin wu rafet boole seen yépp seen alal seen lépp ñu def ko mu doon beneen bi ci topp mooy dafa sos lu mel ne ab jàkk tabax jàkka julli ji di fa daje di julli ak di fa waxtaane itam seen mbiru àdduna ak di nos ak di fa def ay daje yu am solo nga xam ne du woon rek ni ñu koy defee julli dem waaye lu mel ne barab bii ni ñu koy dundalee loolu itam noonu lañ ko daan defe bi ci des muy ñetteelu keno bi moo di wàllu solidarité ngir sunu borom dafa bind te yamalewul ñii mu jox leen lu bari ñii itam mu jox leen tuuti solidarité bi itam dina tax ki am lu bari mën a dimbali ki nga xamante ne nii xañ na dafa néew doole bi ko ñeenteel mooy accord yi nga xamante ne nii doon na ko bindante ak ñi mu fa fekkoon muy yahudi yi ngir rek seenu nekkin ak seenu dundin mën a jàppandi nga xam ne ñeenti keno yi moom la tabaxe communauté islamique bi nga xam ne moom la sos foofu ci Medinatul Munawwara ndax loolu sunu borom moo ko ci soññ digal ko ndax an aqimu diina wala tatafarraxu fiihi ngeen taxaw ci diine ji te bañ a teqalikoo kon loolu day mel ne kon farata la ci jullit yi ñu xame ko noonu sunu borom waxaat leen itam wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraxu na ngeen moy ci buumug yàlla gi te bañ a tàqalikoo dellu feddaliwaat ko tamit wax na leen ni inna haadihi ummatukum ummatan waahidatan wa ana rabbukum fa'buduni wane ne xeetam wi benn xeet lañ te mooy seen borom moom nañu ko jaamu wa atiu llaha wa rasuluhu wala tanaazu'u fa tafshalu wa tazhabu riixakum wasbiru inna allaha ma'a sabirin kon yàlla dénk leen ñu topp ko topp yonent bi te bañ a xëccoo ngir loolu daf leen di tàqale te da leen di néewal doole kon dañuy échec kon foofu rek wane na ne jullit moom li ko war ci mbokkum jullitam mooy ñu ànd doon benn wala takunu kalladina tafarraqu waxtalafu min ba'di ma jaa'ahumul bayyinaatu ulaa'ika lahum adaabun aziim loolu it di wane ne ñu bañ a wuute bañ a teqalikoo ni ko ñu njëkk ña defe woon moo tax mu wax leen ne innamal mu'minuuna iqwatun fa aslihu bayna axawaykum wane ne jullit yépp ay mbokk lañ kon nañ yéwénal nañ rafetal mbokkoo googu looy itam wax na ko fu bari kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi ta'muruuna bil ma'ruufi wa tanhawna anil munkari xeet wi daal bu ñu bëggee des nekk xeet wi gën ci xeet yi dañuy doon ñoo xam ne dañuy digle lu baax di tere safaan te loolu it ku ne xam na ne kenn mënta beru rek di ko def faaw da ngay génn ànd ak mbooloo mi ne ci ñoom lu mat a defar nga defar ko loo xamante ne dana indi ak yàq foo ko fi gisee rek nga dindi ko yàlla itam binduñu wuute lañu ni mu ko defee yaa ayyuhan naas inna xalaqnaakum min zakarin wa unsa wa ja'alnaakum shu'uban wa qabaa'ila li ta'aarafu nga xam ne suñu wuute yooyu yépp ci ay xeet ci ay réew ak lépp
teewul rek war nañoo mën a xamante kon day mel na ne faaw daje bi am ngir loolu mën a yéwén ngir li nga xam ne moo ci topp muy dimbalante ci njekk ci ragal yàlla te bañ a dimbalante ci noonu wa taawunu alal birri wa taqwa wala taawunu alal ismi wal udwan loolu li wane ne jullit yi naka jekk fii lañ nekkoon muy doxin woo xamante ne nii benn la seen lépp seen alal seen bopp ba li nga xamante ne am nañ ko ci résultat ñu mën koo am ndax teqalikoo bi amul benn njariñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam itam wax ci hadis ne almaru ala diini qalilihi fa yanzuru ahadukum man yuqaalil kenn ku nekk ci yéen mi ngi ci diine xaritam kon na xool ki muy àndal kon wane na ne ab ànd lu am doole la ndax ki ngay àndal aw meloom mën naa jeexital ci yow ndax des na la xool ci diineem moo waxaat ne man tashabbaha bi xawmin fa huwa minhum kenn ku nekk ka mu méngool rek ci ñoom lañ koy àtte moom la olof di wax naan loo doonut wala loo bëggut bu ko nurulu kon li nga doon te nuru ko dangay xool ñi yor melo woowu nga fexe dem taq ak ñoom te jullit bu ne li mu yéene boppam rek loolu la war a yéene moroomum jullitam ngir wax na ne man ahabba an yadxula al janna wa yuzaxzaha an innaari wa taatihi munyatahu wa huwa yuminu billahi wal yawmi al axir wa yati ila nnaasi kallazi yuhibbu an yuta ilayhi kon ku bëgg a dugal ko ci àjjana te soril ko sawara na fekk ci moom bi muy dee mu gëm yàlla gëm bis bu mujj ba te li mu yéene boppam mu yéene ko mbokkam jullitam te jullit yi dañoo war a mel ne rek benn jëmm moom ku ne xam na ne ay cër yu bari ñoo ci nekk waaye teewut benn bu ci metti rek yaram wi yépp a koy yëgandoo moo tax mu ne unsur axaaka zaliman aw mazluman na nga dimbali sa mbokkum jullit bu tooñee ak buñ ko tooñee kon day mel ne ànd bi dëgg rek a war a tax ak te yàlla rek tax mooy tax mu am njariñ ngir ñi àndut te yàlla tax itam boo ëllëgee dañuy noonoo rek buñ dajee fa kanam seen borom imaamu Maalik itam nga xam ne ci ngiram lañu nekk di borom xam-xam wax na te laa yuslihu aaxiru haadihi al umma illa bima salaha bihi aaxiruha ñu xam ne daal xeet wii seenug defaru daal ci defaruk ñu njëkk ña ñi leen fi jiit ci seenug defaru lañ mën a defare xeet wu mujj wii moo tax mu ne wa man lam yakun yawma idin diinan laa yakunu yawma diinan bi nga xamante ne rasulullah sallallahu alayhi wa sallam suñu borom mi ngi koy wax yawma akmaltu lakum diinakum wane ne diine ji mat na lu nekkul woon ci diine ji booba rek ci mat du tey ji la ciy nekk loolu itam day wane ne lépp loo xamante ne nii ci sunu doxalin ci sunu jëfin luñ ci mën a wax rek mënuñu cee génn diine lislaam ngir ne Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul bi mu ñëwee ku ne xam na ne ab mujaddid la ndax wax na ne diini kitaabul Mustafa la xayru moom diine mooy diine yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku njortu ne moom ci leneen la nekk rek loolu moom wane na boppam fi mu ne aqsamtu billahi inni li nabi abadan xillun wa hibbun wa ma habaahu yabaahu nabiyuna al Mustafa xayrul wara xaradi fi kulli shay'in wa ma yabaahu habaahu wane na moom yonent bi la bëgg mooy xemem téefam te lu yonent bi bëgg loolu la bëgg kon loolu bi mu ñëwee moom it kuréel yi mu fi fekk yépp teewut kenn ku ci nekk mu ànd ak moom fekk na fi ñu nekk ci kuréelu tasawuf ak ñi nga xamante ne nii xaj na nekkuñu ci kuréel yooyu fekk fi itam nasaraan si nga xamante ne nii dugg si woon nañ ci réew mi am lu ñu fi bëgg ak kuréelu ñi nga xam ne ñoom faruñu fenn rek foo xamante ne seen intérêt nekk na fa ñoom foofu la ñuy dem
waaye teewut sëriñ bi moom ci boole ñépp ak wane ne li fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi woon loolu la yeesal si moo tax ñi nga xam ne dañoo nekkoon ci kuréelu tasawuf yi mu ne leen fi ngeen nekk na ngeen ko jàpp foofu la fa kullu wirdin yuridul murida li qadratillaahi wala yahida wane ne yoon yooyu yépp buñ ci jàppee mën na leen àggale ci seen borom ñi nga xam ne itam xañ na dugguñu ci biir kuréel yooyu waaye ay jullit lañ gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu bokk liñ bokk lépp moom it lim ci wax wala taadu man raaytum fii yuxriju laa ilaha illa allah ñoom it mu bàyyi leen noonu ñu nekke wane ne kenn sañu leen a noonoo ngir ne ñoo bokk li ñu bokk ñi nga xamante itam mooy nasaraan si mu fekkoon li nga xamante ne itam ñoom la jëflanteeg ñoom ku ne teg na ci bëtam ku ne teg na ci sa bët mooy la suñ boroom digle ci ñoom rek loolu la jëfe yaa ayyuha yahuudu wan nasaara baarastumun muntaximun jabbaara waylun lahum waylun lahum waylun lahum waylun lahum waylun lahum dabban lahum loolu di wane ne xilsa bi nga xamante ne moom lañ sant jullit bi yaa ayyuha allazina amanu iza laqitum allazina kafaru zahfan fala tuwalluhumul adbar loolu ci loolu la nekkoon ñi nga xamante itam dañoo def rek beneen kuréel bi fu tooy ñu dem tax ñoom it lim leen wax waylun liman ila nasara maala li kay yanaalu miknatan aw maala tuskara ñeel na ñi nga xam ne dañoo jéng jëm ci yéefar li jublu ci bëgg daraja ak àdduna rek ñooñu it wane na ne fi mu nekkoon leeral na ko wax nag ne susuma ab tarixa yoon wi nga xamante ne moom laa fekk rasulullah sallallahu alayhi wa sallam awoon ànd kook saxaaba yi nee na yoon woowu laa fekk mu fargay ma gajj ko ba mu set bay ko ba mu set wecc buub ñax mi daal di woote wax nag ne ku bëgg a dem na ñëw yoon waa ngi wax na ne li ma wër de mooy def ma ni saxaaba yi defoon yonent bi mooy li jafe waaye ku ko def ni saxaaba yi defoon yonent bi mu defalal li saxaaba yi defaloon yonent bi loolu itam wane na ne xeetu yonent bi rekk moo ko ñor sallallahu alayhi wa sallam ci di leen ñaanal ci bépp xeetu yàq bañ a agsi ci ñoom xot ummatal mustafa an kulli mafsadatin wal tarhamil xalqa yaa man jaddahum badaa waxaat fu bari itam ci xasida yi ci matlabu shifaa yi wax ci yaa rahmaanu yaa rahimu ak fastajaaba lahum yaa rabbi bil mustafa yooyu yépp nga xam ne xeetu yonent bi rekk la ciy ñaanal ci loolu moom sëriñ bi defar na ci ay kuréel yu bari ak i mbooloo am ci résultat bu yéeme boo xamante ne nii lépp ndamal lislaam na jamonoom nag mu nosu woon lool waxtoom yépp mu fonkoon ko saa su ne kenn ku ci ne xam lan nga war a def kenn du toog def loxoy neen daara yi kër yi fenn fu ci ne rek kenn nga fa di am looy def te loolu ci programme am ci la loolu doxe kenn ku ci ne ku ñëw war a jàng xam nañ fuñ la war a yóbbu ku ñëw war a dem tarbiya ji xam nañ fuñ la war a yóbbu xeetale nit ñi itam kenn ku ci nekk yi nga xamante ne nii ñii mu yóbbu leen ci sëñ Mbàkke Buso am na ñoo xam ne ñii ci borom Daarul Muxti maam Cheikh Ibrahima mag kenn ku ci ne fenn fu ne mu teg fa kenn ñii nga xamante ne war nañoo agsi ci ñoom ngir loolu ñu bëgg loolu itam noonu la ko doon defee ba nga xamante ne nii bi mu fi jógee it njaboot gi ci loolu lañ nekk dale ko ci Cheikh Mouhamadul Moustapha ba ci Cheikh Mouhamadul Mourtada saa su ne di benn la jullit ñi ak di boole taalibe yi fu ñu fi mën a nekk ci di sàmm ndono loolu nga xam ne sëriñ bi ci boppam li mu daan dénkaane loolu rekk lañ feddali ndax bokk na ci li mu wax ne aleykumu ya ma'shar al ixwaani bi taa'atillaahi bila udwaani taxabubu fi llaahi zil jalaali bila tanaazu'in wala idlaali inna taxabuba huwa al imaanu li ahlihi sururu wal amaanu ama taxaasudu fa li shaqaawa yaquudu ahlahu bila xalaawa nee na ngeen topp yàlla tey soppante
soppante ngir yàlla dana waral ak mbég waaye noonu ay coono rekk lay jur ci ñi nga xam ne ñi ngi koy def jikko bi gën nag ci jikko yi mooy bëgg ci yàlla ak yonent bi bokk na ci dénkaaneem itam li mu wax ne wasaytukum yaa man taalluqu biya fi sirri wal jahri li wajhi rabbiya an tatruku muharraman wa makri li wajhi rabbikum wa kulli mushtabih man amila al jamia fal yufariqa wa man biha jahila fal yurafiqa maa ngi leen di dénk ngeen bàyyi lu araam ak lu ñu sib ak lu lënt ku yàlla dimbali nga xam ko na nga ko bàyyi boo ko xamul na nga ànd ak ku ko xam yii di ay dénkaane yoo xam ne saa su ne ci boole nit ñi ci ñu ànd bennoo ngir mën a yéwénal seenug jaamu yàlla ak seenoo nekkin ni ma ko waxee rek njaboot gi itam ñoom ñépp ci loolu lañ nekkoon ñi mu fi bàyyi Cheikh Mouhamadul Moustapha gis ngeen li mu taxawal lépp ci yoon wi ànd kook taalibe yi bi mu ñëwee sëñ Fàllu moom it noonu la def Cheikh Abdul Ahad ñoom ñépp kenn ku ci ne Cheikh Abdul Qadir Sëriñ Saalihu ba ni ma ko wax Cheikh Murtala nga xam ne loolu rekk moo doon itte ji ñu amoon mooy ndono liñ fi bàyyi woon ñu sàmm ko dëgëral ko fexe ba nit ñi mën a dolli ko ci googu wet ci loolu itam bokk na ci ñaani sëriñ bi li mu ñaanoon rek nga xam ne daayira mi ngi feeñe ci ab sëtam muy sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke Gaynde Fatma te sëriñ bi ñaanoon ne zurriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabiyal Mustafa tajtahidu kon loolu day wane ne continuité wàllu liggéey bu wéy loolu am na ko ngir sëriñ Cheikh mi sos daayira ma wax tuuti rek ci jikkoom nga xam ne moom jëmm jooju projet bi mu indil ñu ko ba tey ñu di ko waxtaane lu am njariñ la ngir ne moom yàlla def na mu jamonoonteeg ku baax ki fekk fi mag ñi doon boroom xam-xam tukki it génn ci réew yu bari muy réewu arab yi ak réew tugal yi yépp fu nef dem na fa fu bari dajeek ay boroom xam-xam yu mag dajeek ay nit def échange weccante ak ñoom ay xalaat booleeg li mu dund ci sëriñ bi xam ko kooku nag moo sos mbir mi ñuy bëgg a waxtaane muy daayira te lu mu teele la ndax bi mu ci njëkk a def mi ngi ko defoon en 1942 tudde ko conseil supérieur islamique te lim ci jublu woon muy taxawu mboolem lislaam gi yépp nga xam ne gis-gisam sax yaatu na ba mu wóor ko ne yamul rekk ci biir yoon wii di yoonu murit waaye jullit yépp rekk loolu mën na leen amal njariñ ndax boobu réew mi àggagut ci moom boppam te mu xam ne bi fi tubaab yi nekkee nitu diine yi rekk ñoo taxaw Serigne Touba nekk ci kanamu tubaab yi ba ñoom li ñu bëggoon ñu am ko moom Serigne Touba tubaab bi la mu bëggoon moom amu ko dafa échec moo tax mu xam ne bu ñu demee bay joxe indépendance xaj na nitu diine yi war nañoo am taxawaay bu am solo ngir li nga xamante ne ni moo ci jógewaat jëmaat ci nit ñi ñoom ñu mën a fekke fa ñuy tayee inde ba lépp lu ciy suus ñu xam ko lu njëkk balaa muy noppi nga xam ne noonu la waxe woon ngir sos loolu nga xam ne AOF gépp la ci boole woon Afrique française occidentale gi ñépp la waxoon xaj nañ ci loolu bi mu doxaatee tuuti mu évolué ba ci en 1958 ci la taxawal diwaanul muridina fi xidmati sayyidil awwalina wal axirina nga xam ne moom it lee la gën a yaatalaat rek gën ko defaraat muy loo xam ne ñépp a ciy bokk na ci li mu waxoon sax ne ku ne mën na cee bokk moo xam foo bokk te di jullit wala doo jullit sax mën nga cee bokk waaye ki du jullit moom condition bi mu ci waxoon mooy du mën a nekk ca bopp ba mukk di ko jiite te loolu jot na ko doxal ba am ci comité ak bureau boo xam ne defoon na ko ci loolu ki nga xamante ne moo ko jiite woon bi mu ko sosee rek mooy Cheikh Mouhamadul Fadal moom la tànnoon mu nekk président bi mu tànn Seydou Nourou Tall def ko premier vice président
tànnaat Cheikh Mouhamadul Bachir def ko deuxième vice-président moom ci boppam moom sëñ Cheikh mu nekk secrétaire général bi daal di jël Cheikh Ibrahima Niass ca Kaolack Baye Niass def ko muy adjoint deuxième secrétaire mu daal di jël sëriñ Abdul Aziz Sy Dabakh def ko muy trésorier bi daal di jël Cheikh Mouhamadul Awa Balla daal di ko ciy toftal mu nekk premier adjoint trésorier bi kon bureau boobu moom la defaat te lii lépp bi mu koy def boobu réew mi amagul indépendance waaye gannaaw bi yàlla dogal loolu antuwut ndax ay mbir yoo xam ne xañ na duñ ko mën a wax waaye loolu la yàlla dogal ci loolu gannaaw bi nag bi réew mi demee ba moom boppam di en 1965 ci la def nag fédération groupement religieux et culturel des disciples de Cheikh Ahmadou Bamba nga xam ne loolu moom la mujjee def ci daayira te ba loolu ba léegi mi ngi wéy di dox mi ngi exister nga xam ne bi mu koy defit dafa fexe ba ne ko mbooloo la nañ ko utal këyit ñu utal ko récépissé ñu def décret boo xamante ne ci ministère de l'intérieur ci lañ ko joxe numéro mu am ko loi bi nga xam ne moo créé woon association islamique yi nga xam ne jullit yi mën a daje ci loolu la amee woon te ba léegi loi bi kenn soppiwu ko moo fa nekk fi mu toll nii mooy dox ba léegi képp ku bëgg association islamique wala mbooloo mu xeetu loolu ci loi boobu Serigne Cheikh ci yàlla dogal mu amee ci moom moo fa nekk ba léegi te lii lépp bi mu koy def moom Serigne Cheikh vision la woon bu mu amoon ci xam ne xaj na taalibe yi ci kanam dina dem ba àdduna day dox te dina bari xamante ne dina dolli ko ci seenu dund te waaja ko noo xamante ne nii bu ëllëgee bu ñëwee dana leen fekk ñu nosu am ay bànqaas ak kuréel yu dëgër yoo xamante ne nii tey lépp luñ bëgg a def wala luñ bëgg mu taxaw wala luñ bëgg mu am ci yoon wi loolu mën na cee jaare ba am jubluwaay boobu la ci gisoon nga xam ne bàyyiwu ci woon politique bàyyiwu ci woon économique bàyyiwu ci woon benn aspect solidarité ak social daana wax sax ne lépp loo xamante ne nit mën na ko te nekk ci biir daayira képp ku soxla xeetu loolu waroo génn daayira bi ci misaal boo soxlee ab menuisier dangaa war a xool ba gis ci mbooloo mi ku ko fa mën nga dem ci moom mu defal la loolu ki nga xamante ne nii moom sax caaf lay defar di ko jaay nee na bis bu daayira amee daa war a defar caaf indi ko ci daayira bi ba bu ñu soxlaa caaf duñ génn dañ koy jënd ci moom te jëflante bi yépp itam ñu teg ko ci bañ a lore ak bañ a loru kenn ku ci nekk xam dara kenn ku ci nekk mën dara kenn ku ci nekk mën nga cee bokk ci sam xel mën nga cee bokk itam ci sa kàttan ñu def daayira muy doon percusseur boo xamante ne ni day former murit bi bu fa nekkee lépp lu mu war a xam ci diineem lu mu war a xam ci taalibeem foofu doon école bi njëkk bi nga xamante ne ni dañ ko fa mën a jànge moom lim ci bind sax ci làkk tubaab la ko def ngir rek wane ne làkk bi mën nañ koo jël comme jumtukaay ngir ne boobu xam na réew mi ñi fi nekk ak programme bi ñu tegoon ba tey loolu buñ gisee jamono mel na ne dox na ba àgg ci ñi mënut làkk tubaab gàllankoor yiñ amaat gannaaw bi ak yooyu yëpp moom Serigne Cheikh gisoon na loolu ba ci jamono bi muy sos daayira mu 58 ci la août ba am récépissé muy école franco-arabe yi nga xam ne taalibe dañ ciy mën a jàng mën cee xamaale itam seen diine te ba léegi résultat yi ñu amit wax nañ ne foofu kenn du leen mën ci wet googu kon loolu day wane ne wàllu cosaanu daayira foofu la jógee am na mag mu baax mu tudd Serigne Fallou Seck mi ngi dund sax mi ngi fii Dakar nee na bis dafa toog ci xelam am laaj bu koy dikkal rek mu ne xaaral ma dem laaj ko sëñ Cheikh nee na weeru koor la woon sax 1974 mu fekk ko njaareem mu sóonu mu nuyu ko laaj mu ne ko lu doon say tànk mu ne ko man de Mbàkke damay laaj Serigne Touba
dina daj àdduna gëm naa ko waaye xaw ma ci nan loolu daal moo ma fi indi ndax Serigne Touba dina daj àdduna sëñ Cheikh Diouf ne ko waaw Serigne Touba dina daj àdduna mu laajaat ko ne ko ci nu mu koy daje mu ne ko ci daayira yii ci la koy jaare ba daj àdduna fenn fu nekk ci àdduna daayira dina fa am taalibe Serigne Touba yi daje fa di waxtaane Serigne Touba di jàng xasida di ci def ay commentaire nee na noonu la ko sëñ bi waxee te loolu tey mel na ne doxuk jamono wane na ne loolu am na te buñ dikkee ci catégorie daayira yi loolu dina ci feeñ su ko defee daayira buñ dee wax position bi nga xamante ne am na ko ci yoon wi ci buñ ko doon xool mën nga ne fi ne boo tuddee ki fi nekk di Cheikh Sidil Muxtaar yàlla na fi yàgg te wér di xalifa bi ak ñi mu bokkal ñépp Serigne Touba ñoom it yàlla nañ fi yàgg te wér buñ jàllee da ngay gis ne seex si nga xamante ne ni ñoom it ay sampi Serigne Touba lañ yoo xam ne ñoo àndoon ak moom li mu defoon ci ñoom mu def ko ci ñoom ngir bëgg ñooñu tasaare loolu ñoom it ak seen njaboot ñi fi nekk ba léegi ñooy wéy ci loolu su ko defee daara yi nga xamante ne itam mi ngi ci yoon wi di jàngale ak di tarbiya loolu itam day dugg su ko defee nag daayira soog a ñëw mu wane ne kon daayira boo xoolee ci ñeenteelu rang bi nga koy jox kon lu ama am solo la te boo xoolee kenn ku ci nekk ak fenn fu ci ne daayiraa ngi fa tey boo bokkut ci ab daayira di kilifa itam am nga daayira boo xamante ne nii sos nañ ko di liggéey di dikk fi yow nga doon seen kilifa ndax xeetu daayira yi am muy catégorie yi bokk na ci daayira yi nga xam ne mooy ahfaad yi sët yi nga xam ne am na fépp te mi ngi njëkke ci daayira bi nga xam ne sëtu Serigne Touba yi ñoom taxawaloon nañ ko ci jamonoy Serigne Saliou nga xam ne boobu sëñ Sidi Muxtaar mi ngi woon ci loolu di sët ci jamono boobu ñu sos daayira boobu kon wane na ne tey ki fi nekk sax gën a jege tey mi ngi ci ab daayira te kenn ku ci ne yàgg naa dégg daayira bu ñëw doxe noo xamante ne wane positif boo xam ne sëriñ bi ci boppam dana leen wax ci kàddoom ne leen ci seen mbooloo mii laa bokk yëkkati alalam def ko wala mu joxe ci loo xamante ne ni da leen di gën a soññ wane ne lu wér loo xamante ne lu jëm ci Serigne Touba la te lépp lu jëm ci Serigne Touba ñoom dañu ciy nekk ngir ne bu ñu leen rawee ci Serigne Touba ci bokk ak moom xam nañ ne Serigne bi lenn rek a ciy maye dara muy ak taalibe noonu ko Cheikh Mamadou Fadal doon waxe jaay ak njureelam jënde ko ak taalibe daayira yooyu itam seex si ñoom it def nañ ko nga xam ne bu màggal gi jubee mbooleem luy jàng alxuraan ci kër Sëñ Touba gi ak gan kilifa yi nga xam ne dañuy jóge ci yeneen këri diine yi ñëw fa ñoom ñooy nekk ci liggéey boobu di ko taxaw ni mag ñi ànde woon ak sëriñ bi ñoom it ci daayira lañ jaar ngir bëgg cee liggéeyal Serigne Touba ànd ak sëti Serigne Touba yi fi nekk di leen féete ci wet googu ak daayira yi nga xamante ne itam mooy daayira yi ne ci kër yi nga xam ne kër yépp boo nee Daarul Muxti Daarul Xuddus kër goo mën a tudd rek daayiraa ngi fa nga xamante ne dañuy daje di sowe ci borom kilifa kër gi di ko déglu muy leen di digal di leen wax ñoom it ñuy liggéey ak ndigal yi jëm ci si moom ñoom it ñu nekk fa bu màggal yi ñëwee itam ñuy ànd ak ñoom ci taxawaay yi ak lépp loo xamante ne war na diggante taalibe bi ak kër googu nga xamante ne ni fa la jokk bu amee itam jàllee am na daayira yi nga xamante ne ni mooy daayira général yi nga xamante ne ni daayira généraliste mooy daayira yi nga xam ne ñoom dañuy delluwaat ci ki fi nekkal Serigne Touba nga xam ne moom la ñuy dem ci moom joxe seen àddiya yóbbu seen liggéey ak di déglu fa moom nga xam ne taalibe yu bari itam mën nañ cee bokk jokku fenn waaye di yokkoo fépp rek ni ko Cheikh Ibra daan waxe mën ngaa jokku fenn di yokkoo fépp te loolu ñu ngi ko gën a seetloo ci daara yu mag yi nga xamante ne nii mbooloo mu baree fay daje kenn ku nekk ak sa sëriñ waaye ñu daje nag ngir def ay liggéey yu am solo ak daara yi nga xamante ne ni corporation lañ koy tuddee mooy daara yoo xam dañoo xeetoo ci wàllu métier ci misaal nga ne daayira móolkat yi
li tax ma njëkke ko mooy bi sëriñ bi di sos Xelkom dafa taxawoon ci daayira boobu kenn bañ leen jiitu ci liggéey bi ngir ñoom ay taalibe lañ te bëgg nañoo feeñal seen ñaq te niñ koy defee amaana boo jëloon keneen mën naa dese foofu nga xam ne dañoo sos daayira boo xamante ne ni ay móolkat rek lañ te boo xoolee ba léegi tabax yi ak liggéey bi mën nga cee gisee seen liggéey ak wér gi ak sëriñ bi xikma bi mu ci xamoon gis ko ci ba tax mu def ko. loolu moo indi daayira médecin yi daayira ouvrier yi daayira professeurs yi ay xeet lañ mën nga cee lim yu bari ak daayira yi nga xamante ne nii ci service yi la ñuy nekk service yi wala barabu liggéeykaay loolu institution yépp sax ci réew mi ba ci biir présidence fi ne am na fa daayira boo xam ne daayira Sëñ Tuubaa la ministère yépp état major armée yépp police gendarmerie ñépp am daayira GMI ku ne dégg na ko service d'ordre service d'hygiène yi ñépp am nañ daayira Sonatel daayira Orange daayira nangam daayira service yépp mën nga koo lim duñ jeex jaay xeetu daayira yoo xamante ne itam am na ak daayira yi nga xamante ne itam mën nañ leen wax ñu am laago nga xam ne bëgg nañu liggéeyal Serigne Touba te xam ne am na luñ nuróole ñoom ci seen biir ci misaal ñi nga xamante ne xañ na dañoo sëgg wala ñi nga xamante ne xañ na duñ wax ku ne gis na seen daayira boo leen fekkee ci jumaa ji ak boo leen fekkee ñuy jébbale seen liggéey nga xam ne daayira bi ñu ci bokk ñëpp yàlla dafa dogal ci ñoom xañ na duñu gis wala daayira bi ñu ci bokk ñëpp xañ na duñu wax waaye ñu xam ne liggéeyal Serigne Touba war na leen ñu takkatoo defub daayira di liggéeyal Serigne Touba loolu it am na ak daayira yi nga xamante ne nii moom ñi ko sos sax xañ na du ñuy gisante mooy daayira yi xew léegi internet yi nga xam ne am na ay daayira yoo xam ne nit ñi dañuy bëgg dara muy màggal gi wala ñu bëgg xasida wala ñu bëgg benn borom xam-xam ci yoon wi wala ku mën a doon ñu fexe ba booloo di waxtaane loolu di ko suuxat di dundal nga xam ne xeetu daayira yooyu yépp itam am na kon daayira yi bari na bàyyiwul fenn bàyyiwul kenn barab yépp itam daayira ngi ci réew mi ak ci bitim réew kon ni mu amee ci réew mi noonu la amee bitim réew kon ñu wax kon daayira bu amul woon ndax xidma bii ñuy def di ko defal Serigne Touba ndax dina yomb nii mu yombee ci bu Serigne bi woote woon Xelkom daayira yi ñoo daan def ay oto di yombal nit ñi dem gi bu sëriñ bi santaane woon ab liggéey nit ñi di takkatoo ba mën a def liggéey boobu xaj na ci yombalu daayira yi la amee ndax bu yàgg lu jiitu lii taaliba yu njëkkee ñoom daanañ def ay tooli àllarba daa ko def di ci liggéeyal sëriñ bi waaye bi jamono demee ba yaatu taax yeeg taaliba yi nekk fenn fu ne ci goxi àdduna bi ñoom it xaj na lu mel ni tax na ñu mën a def loolu adde yi nga xamante ne dañoo war suñu digganteeg sëriñ bi tey bu daayira amul woon ndax dina yomb ci nit ki ndax buñ dajalee ab lim tudd ay téeméeri million fi ne ka ca joxe lu gën a néew ab dërëm ak ka ca joxe la gën a bari fi ne ñoo ci yem ndax addiya ja bu xasee ba àgg ci sëñ bi pay gi moom ñoom ñépp a koy bokk kon loolu day wane ne ki nga xamante ne ni xañ na mënul woon ŋàbb la mu yor waaxu ba fekk Cheikh Sidil Muxtaar fa mu nekk wala kilifa bu mën a doon jox ko siyaat bi xañ na daayira yi bu ñuy dajale kees dana ca mën a tàbbal aw ñaqam loolu doon njariñ ci moom ak siyaar yi nga xamante ne ni lu am njariñ la ci taalibe bi dem di siyaare ji kilifaam xañ na loolu it yombal